السلام عليكم بوكي يا خوب السلام عليكم بوكي ديبارتمان دو بور تاي نك لي بولين انديل يي نيب ياكام تي وون نين كو يي نيب بوغون نين كو ديكوفري مو نيك ارتست بيغا خامتاني كين دوتو لين كو بريزانتي سي ديبارتمان دو بور واي كين دوتو لين كو بريزانتي سي ادينا نيو كو وي باب سين تيلا مي باب سين تيلو ني واي ديلا زيار دوم ناي تاي ياغي سي بير يادي كون تي في في لا ليب دي ليري سيرت ريسبكتاتور يادي كون تي في ñu ngi lay sétat en direct tay nak kuma fi musse indi nana lay do ñom ñi xam na ni duma fi inviter kuma dana tay yow lay ndanam li ya tok petite côte ya tok sénégal yow la artiste yépp di top ñun yow lañu top tay lay leer na ni mu gëm ki rek lañu top top ni keneen ku dul pap sen tiara pap sen ba bay la wa site ya di ko tv ni la di waxtan wa ma ngi leen ziar bu baaxa baax di leen bégué waaw di le bégué yow sama dié wa di contane ci émission bi di contane tamit invitation bi nga def waaw may nuyu wa sénégal di len bégué xamal len sen artiste pap sen tialan mo tew wa war len defal émission wa di jaajeufal ñep wa jure jeuf d'accord merci beaucoup tous et à tous pap sen tialan mu ne ki nga xamantene fi la ne campement djoxo waye muy woté ay spectacle yi magama ci département de Mbour mu woté ko ci bir Diadjob Sagamar dem na ba ñepp reconnaître nañ ko ci nanam gi mu doon daanal légui nak muy wajjal ben événement le 3 mars lay doon n'est-ce pas wa le 3 mars le 3 mars tay mo tax invité ko fi ci bir Sétia di ko TV ñu waxtané ko ñu bëgg wa campement ñi xox wa département bi mbokk Sénégal gëpp téw kan la wara doon ak fan la wara doon mobay la gañ wa koko événement bi yo machallah le 3 la ñu bëgg ci def la paix rek wa jamm Sénégal fu ne dëkk bi mo la jamm motax muy bëggé ñëpp ñu bëgg def la paix solidarité le pardon ma di ci wo ñëpp nak bëgg rek day am première partie moom dañ koy sédal rek waaw def ay fexé def ay ñaan waxtane jamm Sénégal démé ni ba 18h nak pap sen tek juñu ñi nak orchestre ñu war ko live nak tangal ko ba mu tang barki rasulullah tangal ko ba nga xamni mom dina melni soro jonkolok matia mali soro jonkolok matia mali waaw waaw ñu dal len artiste ba ni sama waji dama gi ci jatte ci lu du ci tagu bu naaw jaxale mbokam lebi fan la wa lebi nak après elton boulangerie bi en face boulangerie bi rek wa bu ngexo bi avant ngay egg salle de sport bi rek salle de sport bi jakalo boulangerie voilà jena d'accord mais pap sen tay biñu bëggono découvrir xam kañ nga tambalé way ak lan ak lan ngay jouer parce que gaay ñu ngi taxaw sen yaram mu ngi tang bëgg na nga ñamal leen tuti mais bala nga leen na ñamal bëgg na xam lan mo lu dugg ci milieu bi nga nekk wa milieu bi nak yalla da fa dogo dama doon ar très bien parce que kuy sa mam 55 eh 55 ibrahim jey kewe yaay awa jaan mali bay manga jaxeri bay manga fala bok dom ndey mbey jey fay yalla dogol son papa don danan muy tialan tialan men tialan sport tialan loisir yous ndour ben fecc la am waaw muy ba son papa moko jox yous ndour ben danse la rek koku fecc danan ni def ni loxo joxagn lolay dekk danse bogo rek la am ni xam yousou deug waaw xamé len ka fecc bobu non fecc bobu nak son papa moko jox muy tialan kon ar man dama ko don buma ko donné tamit doyaluma dama dem jangi ko jangi musique kon da nga jangi ci wat musique dama jangi ci wat musique waaw mais ciara da nga jangi ci wat musique da tarbi ci wat musique tay ñi lay sétal pour mu dem law ciara lan ngay may gaay ah lu meen may nak moy kan nga takise ba kan da pa ca pa kan nga takise ba kan nga gaay ka rock mbalax reggae afro lepp ci musique ku nek ak ñi ngay musique ak ni ngi ko yegge kon musique ki sama kan ja ja pa kun kun ki sama kan nga ka pa ro ma reggae afro lepp ci musique e ku nek ak ni ngay musique ak ni ngi ko yegge kon yengul ki sama kan dj yengul ki sama kan eh soro xoro wi soro jonkolo jonkolo da salzanar guri maro siro to kat cielu mak du nela won geynu du ko fe bako fa soko laale de man de duma ko la eh dije ngay yap gaxa eh yap ko set woy do ko yebe di nga xamni moji dije bu ba avancer le toi avancer il est formidable ce gars ki ngay xox non am nañu artiste
gëm na ni gaay bo bele ñu ngi laal ci commentaire ñom ñoko xon na la laal fofu ci ko tout pour ñu mëna na mos tout mais tay lu ñu jottu gis non gi xox am nañu artiste comme gaay le 3 mars bu len nam kenn na tay lay ko le 3 mars ñu gi jëm feulé ci campement gi xox en face boulangerie bi nga xamantene mo nek feulé ko tay elton ci wetu salle de musculation mo mo fa woté mu doon ki nga xamantene ku mëna way la mu doon ki nga xamantene ku jox a ciirum la ndam li ñu fi jottu bi ku ne xamna ki artiste ku lu fadil la legui dañ lay bañu gënal continuer gaay waw waw jour ba nak dara du yom ci occasion bobu nak may xamal ni wa ngexo pap sen mi ñew pap sen dafa pare ndax te yalla fa dogal dafa am estaf d'accord estaf bo xamni ñom ñoo ku su melni assam dangoura mi don sama ménager machallah waaw assam moy sama ménager moy sama ménager kon gaay soti ci def ci la ngey xox dom par sax ci sot la bokku gem na ni ñeppay and sot parce que assam nit ku baala kon yaangi estaf bu soudé estaf bu soudé ba paré yamul fox estaf dafa am ay jigen jigen xam nga jigen jigen lu mu bokku lu dem de lolu lay dëkk jigen day xorom ci cin mo xorom ci cin ku su melni ndey fatou mané ku su melni fama ñing ku su melni fatou si ku su melni sagar si ku su melni adama bodian ñooñu lekatu ñu nelawu tunu ngir reussitu papa sen kon way man luma am ndawul astiaw nak mu doon douanier bo xamni ñepp xam nañ ko ci intellectuel mais bu bal leppam baye leppam ni papa sen rek asan niko doma ko dak meli ni geureum di len sante parce que nak do am kulo ki du le bour ku ñëme dañ la dé dal la dé mi ngi non ñëme dañ la dé dal la dé ci kenn mënul ku yalla jappalé am barku rasulullah nit ku am antoise bu dëgg té tay dima gissé sa staff tay ñu le gungé lan moy projet parce que nak bëgg nañu xam après événement le 3 mars fan ngeen jëm ak lan moy sa projet wa après événement dañuy dugg studio def single bu saf sap tass ko ci télé rek mu doon sarax ñu saraxé ko rek tass ko ci télé waaw ñëngël nak riral bogo mom studio la ñuy dugg très bien waaw bi ñu duggé studio na après nak dugg nak ci biir dëkk bi ngeexo petit côte bék bi ñu bayyi fenn bolo ko international bi waaw loolu bu artiste bu gën bopam dama bëgg artiste bu focus ci yoonam gëm ne bu Sénégal kessé la wala progresser dama wara yek pitch bi dem jaayante fu artiste ma ngi nek ci aduna ma dem jaayante ñoo yekati koron bi indi Sénégal sama waji ci communication bobu la taw ci level bobu la taw niveau bu dépasser ni niveau bu gaay yaakaar parce que pouvoiru art yalla fa dogal dafa ne ci ay 755 755 dono am pouvoiru art pouvoir art bi dama am sama cousin ñukay wax Lamine Sonko yalla dogal na motax niveau international bogo mo wax dama ko gëm parce que manam mom dañu wara liggéey ci niveau international mu doon sama doomu badian deug la festival bi mu ngay paré tubab du dess ken du dess ñepp wara ñew ngexo le 3 mars monsieur le maire pape diouf neena ma man may dalal gañ say bu ko waxe def ko monsieur le maire pape sonko diouf say bu ne li dina ko def li dina ko def kon na ñepp waajal ta xam pap diouf mu ngi ci biir ak cheikh diouf cheikh diouf mom neena ma xam nga mom dama ni pap sen ma ñew sa keur ma fon day ci xam ne salam alaykum say bu ko waxe da koy def ko koy cheikh diouf ki xamantene moy coordinateur sam sunu senegal mu ne ki xamantene ni ci lu yambu dara lako wa ay seen di xam doon sargal mu def ci lu reuy taxaw fa taxaway bu rafet kon bu ne dina ñew taxaw ci sa bes gëmal leen adjoint maire no ngay sek mu ngay paré ñoo su sekel daba ndjay ñu ko doom ko yob daba ndjay man mel barku neena doom ko yob yu xam nga daba ndjay daba ndjay neena ko yow no ngay sek doom ko yob doom yob dara ci bes bi yow daba ndjay yow daba ndjay gi da fa am lu ci inspiré fi ma taxaw ndjay jaata ndjay senegal ndjay dakar ndjay am leneen lu sante ndjay waye ñumewuma ko wax madame Sindiaye wala ma taxaw non continuer ci ndjay ñu ne ko gayne ndjay
buru all bi motax mané so rox lo rox lo rox so ro jonko long way sa ganar guri mawro siro to cielu mak du nela won geyna du bo fe bako fa soko lalé dé man dé du mako lal xapa ganga takki dama ganda tan takun kun dam takun kun dam takun kun dam ran kun kun dam dam ba takun dam ban dam takun kak takindu wi yo yadate dé ci soan sama xarit bëgg na لا ñepp wara sol tout blanc muy rapé la paix la wote ko lay gis na rew mi actuellement ñu ci xaso yow nga indi événement festival ci suba ci nga tuddé ko la paix lan moy am ci bi la paix amna le pardon am solidarité ci bir lool le kilifa yi duñu togué amna ko xamné moy waxtaan ak ñom sur la paix ko koy oustad sadio ko rcs 1 kon oustad ci amna ñu accès ci événement amna ñu accès moy waxtani evenement bi la paix bi oustad sadio mo koy waxtani artiste yi dafa am lo xamne dalen lool ñun duñuy dem duñuy cité dañuy bindu loisir loisir ñu jappé ko fo ñi ñu divestir ñu jappé ko fo ta art du fo xamal ni nit ñi art du fo mo waral bi kilifa yoy ma déranger len tudé affaire bi la paix ñu wara dénancer ngir sen dom parcel deug neexul kenn du mom légui nak buñu démé ba ci ngol ga lan moy xew ci ngol la ilaha illallah ngol ga nak da fay xew ci lay tégué junjung yi moy sabar yi lay tek tek sabar yi tek batterie tek clavier tek guitare live jouer ay salsa diko noël di def ay afro ku melni yu kalama dina yek ñu duyo yu kalama dina yek ñu wa ñu tek concert bi nga xamantene valeur 4 millions et quelques ci stade municipal bu ngeex wax ñu ko ñu baax baax la dem mom tam mu ci bir mutala acoustique ndakaru ndjay dina ñew wa mutala ñu duyo man ak mom lamine silman mu yor tuba bi di toj international dina ñew man ak mom ñu duyo kenn du mom ñoñu bëss ba non lay démé bima duyo ak ñom ba paré nak téral leen xam nga artiste day téral morom artiste du boba nak la ilaha illallah ñepp ak may xaar di xaar sama tagu nak tagu mbaar jour ba mani wurandandan tabin bibi sandambax mbattas mbattas rombax ba ki la bëgg ba kenen ko baye dama la bëgg da bay jaxam ba ki la bëgg paré bu ma dé ci tagu mbar bi man rombax romina na mbax tamit bi mi ndam baxta tamit na mbax mbartas wuranda mbax pitanda mbax pindana na mbax minana romina mi ndek moy qul wallahu akhudul allah akhudul yul gurum yula gurum yaqulu kufana fa bog ma ngi tagu jinné yi bog jinné ngi tax tagu jinné yi tagu rab yek ñi setul ñi sétan si mo xul wala parce que say bo wote doomi adamay dañ lay wuy ci jinne dañ lay wuy ñu lay ñu lay wuy parce que nak yalla la ñaanal deug la am ñani waju ndaysa ba yusuma jigen du setu ma mari sen mom lañ da wax lool de bo demé ci événement da nga daan gis ba gis ño xamantene da lay lenn ñi duñu ay doomi adama kesse parce que say bo wote jinne yi lepp lañ koy wuy ci te nak kenn ku ne xam na ni yaangi am taxaway bobu ci Sénégal rawati nak motax mari du lek bayima du nan bayima sama yaay boy pour mère ndjay tante rapa tabada marapa pati bundum lampa pindindi lampa ba bulek bayima bunan bayima sama magge garas as kawa na panda pa pa do brunton rodon sa bax sa dinda tab sa rak da a keng keng eh ba ki serigne xol ba jahanna mais artiste day complet artiste buñ ko waxé polyvalent da ca raw dama dama sante ci yow polyvalent dama sante ci yow artiste bo xamanteni dafa am classe
faut que yëngal fan koy fekk amna artiste yom so len invité so len moy lo dañu ñoo sama baat bi day dié le soir do dama joggi ci programme bi legui mais biñu fi taxaw bo bele yi ya may tukko ci ay way ndanal ya may way lay contant gis ne may commencé ñak ah loolu am na parce que fan moy yobbo neex inshallah mbokk jéxo le 3 mars 11h bu jotté jëm 14h ñu ngi fofu ci festival bu ñu agné ba paré 14h jëm ba 19h 14h paré ba paré nak 18h jëm 0h ak yoonenti bi non dina melni tuk su bëd sa bëre dina melni su ko kajé bu dof dessa lank tok na du juk ci ndax bi ba xam ko yëk ci tagal ma dégg lo ma ndax artiste bi ma gis dina leen bëggal ci ay way dina leen bëggal ci ay spectacle dina leen bëggal ci lumière dina leen bëggal ci ay autorité parce que nak ko xamul nokoy def nam na defa ta du mom kessé staff bi dafa soudé dafa staff bo xamantene ñoom rek amna lu ñuy représenter campement ni xoo bu ñu né jublé kenn du tok bu ñu né jublé parce que nak suma né xol la gën ñoom ñepp ñu ngi tok ma jël ci kenn ku ci nekk mu wax mais loolu bay am après billahi wallahi wa tallahi du ku ndaw parce que wax ma ñi ngay and ak digma man la wax ki nga doon artiste bu bëgg am avenir respecter ce staff respecter ni la yalla bolé inshallah da ngay jëg frontière tay wa da ngay jëg frontière ba paré amna lu dess am mo dess dama bëgg ray dama am partenaire il va me tuer dama am partenaire complexe asseli complexe asseli ñoy samay partenaire ñom ñoy xol lu fu ñaw lu fu rafet ñoko ñaw ma fay nuyu grand papa grand papa ya ma ñawol bi ki so patata gatta ki ki so patata get ne len grand papa mo ma ñawol bi gatta git patata gatta ki ki so patata o rek bit bintu du ko setan mu isi ñaw do ko bëgg tas mba gin re ba benen yo ay sama ay ko tata merci beaucoup tous et à tous certains spectateurs si ya di contribuer la mo bay bu tagato su ko defé ñu jox len rendez-vous le 3 mars campement diexo salle de musculation bu ne côté Elton en face boulangerie dama lay bay rek nga dal di joxe mot de la fin parce que deug deug rek ka nekh yalla suñu borom émission bi nekh na te gëm na né émission bu melni top fi am parce que artiste deug bu ñu ko waxé oje mo tax ak sen sen mo bay la tan ini so la su mele kamon idu gise pescadores ding ding ta pa ta dum dum ta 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 pa dum wi da be wi yo yai a da be wi yo pa te sakata samu ala puyite pa te sakata wa wi len ma dige tay da nga am gan go xamni amna dafa tay da nga am gan go xamni moy tubey après dina wax ci tubey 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 lay tege lo bëgg wax fofu tubey ké tol na ci tej dama bëgg rek tay ba tubey ko xol ta pa kan ki ci ba kan ki gan ki dafa di deji son yaay tubey ka pa kan ki ci ba ay jige jo son yaay tubey do yaq ni de ngay defor ku ko yaq mu tu mu sa tubey juut wang do meuna julli ka pa kan ki ci ma kan eh do meuna julli dige yaay tubey do yaq ni de ngay defor ku ko wedd nga sumi sa tubey juut wang lolu yow kessé koy dégg zéro d'or dégg ko dégg ci fon nom de dieu barki yonent bi inshallah da ngay dégg frontière dama bëgg artiste bu osé artiste bu paré artiste bu gëm bopam artiste bi nga xamantene foko wo fo fé la mané limu def ni pour ngeen xamné yomb bay ba benen artiste ñop ci ngeen di xamné yomb lima wax ni lu wër la gis nga sip ya di conti bi plateau bi du n'importe qui mo fi taxaw so des raf wala sa dom artiste dess bo fi ñëw da ngay dégagé da ngay tip lañ soxla do ko mëna def ba émission bi jé nga dem tok ci kër no suma xamone ni lay waxé ko ki tay dafa ñew indi ñu a indi ñu musique indi ñu ciosan indi ñu lepp parce que lamu daanel légui ku ne xamna da nañ ko dégg ci Seydou Mamadi Sène Baye Birane Dour Baye Mesom tabaraka allah machalla dégg na lolu ci mom way di nga daanel li kon xam nga ni man garbi la lolu leer tindi ba dan ba tindim ba tindim ba ta ta bu ndum do tindi ba dan ba ta ba ndum ba tindim ba ta pa pa tindim pindi ba pindam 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 gundu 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 ku ka gundu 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 ka ka gundu ba dan ba pa pindim pindi ba kan ka wo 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 isa wo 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 la pe la pe pe la pe au Sénégal
diam neexna kon la paix kon on vous donne rendez-vous les gars le 3 mars inshallah campement ngi xox lay don fuñu jëm ñu ngi jëm ci wettu salle de musculation bu ne ci wettu Elton en face boulangerie sama gay ana surtout pas rater gardez-vous votre agenda sama gay bu len nawé kenn netal le lu mel buguma dox ci ndag bi ñu may dogal dama DJ papa événement bi suñu xamone ni lay démé kenn duñu fa ñitu DJ papa su tax waxoma ko DJ man 10 000 et quelques personnes ñoy sétan sama statut WhatsApp kon kenn sañu te dajen tek ma ci ben dama DJ papa lañ mo tax yegumugo te suma dugulé ñi dañ koy capturer statut ko kenen kon gañ buma ne kenn yegumugo ñu ngi dem ba bari.